képp koo xamante ne soxlaa nga sa kër ay koro nekk si biir Yoff ak Sénégal ak li ko wër si région bi yëpp ñëwal fii nga xamante ne mooy adresse bu baax Yoff Ndinane boo fi ñëwee en face teenu Mame Guédé rek boo laajtee bitig bi jaay koro rek benn la fi si Yoff Ndinane. salaamaaleykum mbokk Sénégal ñu ngi leen di dalal ak jàmm ak salaam ci complexe Madinatu Salaam Fashion House mi ngi nekk marché Yoff fii ci kaw tali bi ku soxla tissu bu rafet coiffure make-up boo ñëwee dinañ la defaral ba nga kontaan. premier boutique bi mi ngi Ouest Foire ci côté rond-point Yoff fi deuxième boutique bi mi ngi nekk fii marché Yoff. numéro téléphone bi c'est le 77 365 01 15 wala nga woote 77 444 40 95. am nañ compte TikTok compte Instagram ak Snapchat si loolu ñu ngi leen di ñaanal kooku jàmm ak salaam Ramadan Mubarak. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di wax ne maa leen oolu woon gannaaw ba ñu jullee takkusaan ba noppi oote bi nag dara waralu ko lanu dajale njaboot gi waxtaan ak ñoom ndax ka nekk xam na ni gaal gii gaal ak njaayeen la du gaal ak Mbengeen du gaal ak waa Ndoyeen gaal ak njaayeen la ana gaal ak njaayeen lii yaay nga baal ma ndax yaakaar naa ni xonq naa cur mais du ma am liir te ku dégg sëb léegu nag xam nga aw ma téeméeri at mais toog naa téeméeri réunion am na wax joo xamante ne yow warul sax nga koy génn si saw làmmiñ bu doon wàllu sant rek yaakaar naa ni comme lii du fi toog te beneen bi nag da nga may da nga wax dama la déglu. waaw maa ngi la déglu da nga may maa ngi la déglu beneen bi mënoo ootal réunion bu toll nii te sama yaay ñëw fi te muy sa mag di sa kilifa donte yow yaay góor sax mais moom mooy sa kilifa loolu da nga ko war a nangu waroo def dara te moom fekkewul lii am na loo xamante ne dafa mel ni da nga jug pour toroxal ni gis naa ba man ba xonqe ba verte man nag li ma ciy gëstu gi si gaaw ne gis nga papa Alassane bi moo dégloo ay waxam mu génn xale yi këram boobu xanaa ni du ay jarbaatam xam nga ne la ay gaalam njaayeen gi teg ko si loxo doom joo xam ne xaw si dara dama fi nee na leen sant toolee di njaay ay nee na doy gee sant jóg gee sant man waxul jóomin dañ man fenn seen yow mi njaay yow enough xam nga ne enough bàyyi ma yow ndékki ka añ ka njogonal ka reer ka mais loolu café ma kan kenn si dégg nga kaf ni fii la ma kaa waxee wax yow dee bu fii di kaa amise mos na ma kaa gis loolu moom kenn du kan alors ka nekk la wax ka nekk la tëb nga dal nga xam ne seen ak mool sax wérul parce que démb lañ leen teerloo fii géej gi tëj ba daw. dina tàggati kay mënulaa teer gaal. ma jógee léegi dina ko seen indi ko woote indi teer gaal. ñokkul nangu lool moom yëpp njaayeen la rek lépp dina leen mani boobu moom toogal sa mani gaal gi yaakaar yóbbu te bés ni ki tey ñoom nañu xam ne aw waa si tur dootuñu ko bu dee kii nga yaakaar yow yow nga déggee yow xamal li nga wax dinañ ko dégg yow xamal li nga wax jaru ka nga sab sëy foofu la yàq foofu leen rek dara laaw takkal saw fit gaal gi amul kenn naka la si gën a yey baa ñëw jàng géej jànganal géej mën naal géej am na ma sew yaakaar li ñëpp la def mën naa kaa def loogu moo waral ma oo leen am ndaje in xamal leen ni leen ba si kanamee tuuti lépp laa xam ne gaal gi
moom la dama kaa witti si yow witti ma mbubba si yow. dañoo mer bàyyi de. yow nag yaa fi nekk jëlal say responsabilité incha allah. waaw ndax li xew lépp gis nañ ko jëlal say responsabilité ba baax aw moom ba ñoo wax rek ku dëju suñu biir la ragajeeru sa xulli bi war naa kaa defar de. ah déet yow kat damaa tiital. di xulli nit ñi rek. ba xullee sax daxaa la laajam soow. baa nga laaj gën a béy. waaye xulli baa xamante ne daxaal xulli di indi nu menacé. bàyyi jàmm wax deful dara nag bàyyi jàmm. lii ba leen déglu. di jaay man ñi bàyyi ma leen. ndax xam nga ñoom la leen métti xam nga la leen métti seeni nopp bii ñëpp ñëwee taxaw soxla ma ne soxla ma leen aw la ma soxla loogu moo leen métti. loolu leen métti de seen xol bi de. gis naa mbañeelu démb. mënul nekk mbëggeelu tey. loolu dëggal moom. waaye nag fa ñu dëju di nga fa dëju ndax lépp aw gaal gii daxa si bokk. dëgg la ñaar. ndax borom gaal gi la dee ci moom yaakaar rek. dëgg la moom danoo xamul rek xam naa danoo réer. su ma la wax ma mën doy mii la mel ni boorab loxo taxaw fii naan ma xonq ma bëna dafa xamul. danoo xamul tax ndi jaay. takk jom. ay yàlla taw bi barka démb la gaal gi teer fii nga xaw a dal si ginnaaw bi nga wadd diig. yow looy def ni. papa commencé tuba yi moo defe papa waxal. déet man kat bi ma léegi daxeen kii. papa waxal. ginnaaw aada yaay. papa waxal waay li moo def lan la. papa waxal. xoolal li moo def